billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim waa Tamratul Iftar noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ndokkeel encore une fois ci weeru koor bi di ñëwaat ak yéen tey ci seen thème li nga xam ne moom lañ baaxoo di def bis bu nekk ci weeru koor yi tey nag ñu ngi leen di indil sàcc yi nga xam ne mooy sàcc jëf yu baax yi ci weeru koor gi ñu tënk leen ci ay tomb yoo xam ne bu ci nekk yu am solo la. bismillah moytu leen sàcc yi ci weeru koor gi bi ci njëkk mooy télé sàcc bu garaaw la mën naa yàq sa koor ngir li mu làmboo ci ay programme yu amul njëriñ. marché moom sàcc bu yéema la ci yàq xaalis ak waxtu boo ci bëggee mucc xamal la fa yóbbu te yem ca. waañ moom soxna yi lay sàcc seen waxtu yu bari ngir waajal ay ñam yu wute te li ëpp dañ koy tuuri. téléphone woote yu gudd ak la ca aju ci ay bàkkaar jëw ak rambaaj nettali ak wuñ ñi ñaawteef. nay sàcc la buy jël yoolub saraxe bi lay musal ci sawara. jotaayu way texee di te moom perte rek lay jural borom. mu des sàcc bu mag bi nag te mooy jumtukaayu xarala yi moom nag soo leen jëfandikoo wul ci lu yàlla gërëm di nga ñàkk lu bari ngir ñoom. assalaamu aleykum wa rahmatullah.